parce que jamono bi moom économiquement ku ne xam na ni tar na partout nit ñi dañuy wax presse bi rek parfois ñu ne way GFM ñi ngi ci ay jafe-jafe way la ñu amoon amatuñ ko mais li ñu amoon mënatuñ ko am parce que publicité yi daan dugg mais duggatul li dal GFM moo dal groupe communication moo dal groupe Walfadjri moo dal mais moo dal par exemple suñu doyen bi moo dal keneen ak keneen parce que animation bi amoon ci environnement des affaires ba nga xam ni publicité yi day dox mais loolu moo amatul ci réew mi lépp taxaw donc il faut jafe-jafe am donc peut-être bu ay perfusion amee woon bon xëy na man xaw ma si dara mais li nga xam ni wóor na ma daal mooy lii moom mën naa ci teg loxo maanaam ni réew mi doxee woon publicité yi di dox xaalis di dox loolu amatul loolu nag mooy li nga xam ni metti na ci borom kër yi courant ñëw jafe ba pare di couper teg ci loolu itam nekk vraiment ay difficultés yoo xam ne ñi ngi koy dund te loolu foogoon nañ suñu ginnaaw la nekk te malheureusement mi ngi ci suñu kanam te loolu itam nekk na ay jafe-jafe rawatina ñi nga xam ni borom kër yi lañ ouverture des classes ba léegi nii am na ñoo xam ni mataleeguñu li leen ci war yooyu yëpp mu metti mais nag li muy metti ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti ñi nekk ci kaso bi la gën a metti parce que ñi nekk ci kaso bi ni mu mettee ci ñoom mooy ñu ñàkk seen liberté li ci gën a metti ci liberté mooy ñu tooñ la tëj la loolu moom vraiment ci liberté moo ci gën a metti te vraiment jamono ji ñi ngi koy dund ci ñu bari ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci biir kaso yi ñun nag li ñu leen tanee sax bariwul xëy na dem ak dikk rek lañ leen tanee mais liberté bi nga xam ne amoon nañ ko amatuñ ko liberté wax sa xalaat wax li nga ko bëggee loolu franchement amatuñ ko man de amatuma ko personnellement parce que da ngay bëgg a wax sa mbokk ne la bul wax lii bul def lale foofu la ñu toll dama dem di seeti Babacar Fall dajeeg benn nit mu ne ma Pape conférence yi nga doon def ci jamono Macky Sall mu nekk ay chronique mais il faut nga reprendre ko ma ne ko mais bu ma ko defee kaso bi laay dugg xalaatuma ko sax ragaluma dem kaso pour man mais dinaa ko ragal pour ñi nga xam ne ragalal nañ ma ko mais ku ne xam ne ni conférence yooyu nga doon def mu nekk ay chronique ngay wax sa xalaat ci tolluwaay réew mi di wax ni nga ko gisee mais tey boo ko waxoon tey mais kenn waxatu ko loolu la ñuy dund mais loolu nag dafa nekk loo xam ne mënuñu ko woon xalaat donc loolu ma ni woon naa ko wax di wax nag ak suma grand Madiambal Diagne man foogoon naa ci histoire politique li ci Ousmane Sonko daj kenn du ko daj ci ñu barricade sa kër sonal la mu metti ñëpp jóg xeex man jàppoon naa ni lim ci daj kenn du ko daj mais ci 72 heures la ko Madiambal Diagne daj ci 72 heures la romb Ousmane Sonko ci mitital loolu man mun ma ko woon xalaat ci 72 heures la ñu ko génne réew mi parce que bu doon sagom la du génn ku ne xam na ko bu doon sagom la du génn dañ ko génne alors léegi ci sagom la bu sañoon du génn ci réew mi lay des ñu jël sa jabar ju feebar tëj ci kaso bi jël sa ñaari doom tëj ci kaso bi jël sa wëllëre tëj ci kaso bi jël sa alal ji nga am ñëpp téye mais loolu ci 72 heures le remontada Ousmane Sonko loolu kenn mënu ko woon xalaat donc Madiambal maa ngi lay massaw li la dal ku nekk na ko xool ci boppam man de maa ngi koy xool ci sama bopp mu metti te man wóor na ma ni grand boo ko xooloon sa bopp mu metti keneen ku ko xool ci boppam mu metti su ko Ousmane Sonko xoolee ci boppam mu metti su ko Diomaye Faye xoolee ci boppam mu metti amul lu ko fi jar lii te vraiment du bii justice la ñu doon xaar li ñu doon xaar te ñu bari voté pour loolu mooy li fi amoon ci wàllu justice mu jóge fi mais tey justice bu toogoon di def point de presse ñu posé ko question ne ko loo jàppee Abdou Nguer dina am problème pour tontu ci